Sénégal lu bees tàq loo xam ne mosu fee am waaye yëmbal dañ daal jóge yëmbal dem di seetaani fan zone feneen waaye nag bii yoon monsieur le maire Bara Gaye pour remercier waa yëmbal gërëm leen delloo leen jukkal moo tax mu ne ma Horatio damay teg fan zone bu mag ma ne ko foo koy teg monsieur le maire mu ne ma mbeddu Thierno Ndiaye fi nga xam ne mooy monument Farba fa lay teg fan zone bu mag boo xam ne écran boo xam ne 12 mètres carrés boo nekkoon à 500 mètres da ngay gis monsieur le maire nee na ma du ma yem ci loolu damay teg sonorisation boo xam ne foo toll di dégg reportage yu match bi ma ne ko ak lan monsieur le maire mu ne ma ak ñëw toog ànd ak samay xarit samay am di jàmm ak waa yëmbal seetaanoo ak yéen match bi Sénégal jàpp Égypte dóor ko dóor yu mag nañu tëj kër yi fay télé yi te ñëw dajaloo fii nga xam ne mooy mbeddu Farba man Horatio maa ngi ci biir artistes yi ñoo ngi ci biir fii show la ñuy def spectacle jël coupe bi yëngal dëkk bi merci beaucoup monsieur le maire kon Sénégal ca kaw ca karam vive le Sénégal vive yëmbal maa ngi dem ca fan zone ba yaa ngi ñëw